yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne saxaabi bi ñuy wax Barra ibnu Azib radiyallahu anhu moo ñu ko nettali xadis bi moo ngi ci ibnu Maaja mu nekk xadis bu doy waar. Barra mu ne dañoo mës a nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn dëj, maanaam ku génn àdduna ñu koy toppatoo. Barra mu ne ba mu toogee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bàmmeel bi mu ne leen yaa ixwaani yéen samay mbokk mooy saxaaba yi, fa bi misli haada fa aiddu, li mel ni lii bés bu mel ni bés bii moo jara préparé wu leen ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mus na wax mu ne amul benn mbir bu ma gis bu raglu wala bu jafe ci gi xoolin mu ne ba mu gën a ñàng ni bàmmeel mel. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nañ ñu ci bàyyi xel, mu ne foofu noonu képp ku fa mucc nga ba faw, waaye ku fa muccul la ca kanam moo gën a tar. nañu bàyyi xel ci benn boroom xam-xam lu mu woyoon woy bu am solo, mu ne maa maata man zaraa alfadaila fi lwara bal aasha umran saaniyan taxta thara fa zikru yuxyi mayitan wala rubbama maata alladi ma zaala yasmau aw yara. mu ne nañuy fexe di jëf lu baax, nañu xam ne deewut koo xamante ne dafa jëf ci kaw suuf lu baax. mu ne déedéet, dafay dund sax deuxième dund ci biir suuf si. mu ne tudd gu rafet dafay dundal nit ki dee woon. mu ne bari na nag nga gis nit koo xamante ne dee na waaye ba tey moo ngi dégg, moo ngi gis, maanaam yaa ngi koy gis moo ngi dund ni mais ku dee la ndax amul lu baax. yàlla nañu yàlla may ñu marqué empreinte ci suñu jamono ba nga xamante ne même buñ fi jugee suñu jëmm yi ñoo fiy juge, waaye suñuy jëf ak suñuy histoire dafay des ci làmmiñu nit ñi ñu koy tudd. déggoon naa baytu yu neex yoo xamante ne ci almarhum Oustaz Ahmad Bala ko déggoon, mu ne Baarudi moo ko way. kooku dafa ne woon kam ummatin darasat ashbaahuha wasarat arwaahuha baynana fi aalimil kalimi. mu ne bëri na xeet woo xamante ne ñoom seeni jëmm dee na lakkatu na, mu ne waaye nag seeni ruux moo ngi des ci suñuy làmmiñ, maanaam moo ngi des ci àddunaay tudd, ñu leen di tudd ci lu baax. nit ku nekk rek jàmm bu nekk war nga góorgóorlu ba yow du wut ne boo deewee rek dee nga, da ngay dee di continuer di dund ci xolu nit ñi ak ci seeni làmmiñ ci lu baax. yàlla nañ ko yàlla defal bi jaahi rasulillah indallah. di leen informer que ni Ndaanaan Faydu dañoo am benn institut bu ñu def en ligne tuddee ko Ndaanaan institut ci njiitalu Oustaz Aboul Abbas At-Tijani ak équipe bi mu àndal. dañuy distribuer ay cours en ligne pour nit ki bëgg mën lire alquran wala mokkal alquran wala lépp lu jëm ci xam-xamu diini. képp koo xamante ne loolu intéressé na bëgg nga cee am plus d'info mën nga ñëw message ci numéro yii nii par WhatsApp. numéro bi kenn mënu kaa jot lu dul par WhatsApp.